ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne si yéen a suivre seen bi de partie de la vie tey nag dina indi lu am solo mu nekk li nga xamante ne si mooy français bi ñuy tànn ci di ko def ndax dafa am ñoo xamante ne si ñoom maanaam bu ñu làkk français mais comprendre ñu français en wolof maanaam mënuñu koo wax ñooñu nag dañuy bëgg chaque jour di leen dimbali ngir ñi mën a wax français di ko wax ak ñoo xamante ne si maanaam ñoom dégg nañ français bu fekkee vidéo ba tey bi bu ñu ko comprendre ñu ne ñaan ngeen seen ko def te bu ñu fàttee abonné ngeen xoole vidéo bi ndax tey phrase yu am solo la ñu indi ngeen xoole vidéo bi. bu fekkee abonné go ñu ngi lay ñaan nga abonné activer cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek nga mën ko jot ci YouTube directement daal di bokk ci njëkk seetaan. Salut à tous na ngeen def yéen ñëpp. Salut à tous na ngeen def yéen ñëpp. Allume-moi la lampe. Taalal ma lampe bi. Allume-moi la lampe. Taalal ma lampe bi. Il fait très sombre. Dafa lëndëm lool. Il fait très sombre. Dafa lëndëm lool. Je ne vois rien. Gisuma dara. Je ne vois rien. Gisuma dara. Je veux sortir d'ici. Dama bëgg a génn fii. Je veux sortir d'ici. Dama bëgg a génn fii. Où se trouvent mes chaussures? Fan la samay dàll nekk? Où se trouvent mes chaussures? Fan la samay dàll nekk? À qui appartient ça? Ku moom lii? À qui appartient ça? Ku moom lii? Ça m'appartient. Lii maa ko moom. Ça m'appartient. Lii maa ko moom. Tu mens. Dangay fen. Tu mens. Dangay fen. Tu mens. Je ne suis pas ton égal. Duma sa morom. Je ne suis pas ton égal. Duma sa morom. Est-ce que tu me pardonnes? Ndax baal nga ma. Est-ce que tu me pardonnes? Ndax baal nga ma. Je te pardonne. Baal naa la. Je te pardonne. Baal naa la. Je te pardonne. Khadim Gueye est un chanteur religieux. Khadim Gueye ab jàngkat la. Khadim Gueye est un chanteur religieux. Khadim Gueye ab jàngkat la. Je ne le savais pas. Xamuma ko woon. Je ne le savais pas. Xamuma ko woon. Je ne le savais pas. Quel est le travail de ton père? Sa papa lu muy liggéey. Quel est le travail de ton père? Sa papa lu muy liggéey. Mon père est un commerçant. Sama papa ab jaaykat la. Mon père est un commerçant. Sama papa ab jaaykat la. D'où vient cet argent? Fu xaalis bi jóge. D'où vient cet argent? Fu xaalis bi jóge. C'est Issa qui me l'a offert. Issa moo ma ko may. C'est Issa qui me l'a offert. Issa moo ma ko may. C'est combien? Ñaata la. C'est combien? Ñaata la. C'est combien? Je ne peux pas te le dire. Mënuma la koo wax. Je ne peux pas te le dire. Mënuma la koo wax. Va préparer le repas. Demal togg añ bi. Va préparer le repas. Demal togg añ bi. Va préparer le repas.
tu es paresseux danga tàyyeel. tu es paresseux danga tàyyeel bu fekkee góor la. tu es paresseuse danga tàyyeel. tu es paresseuse danga tàyyeel bu fekkee jigéen la. bu fekkee jigéen gi moo tàyyeel. je m'en vais maa ngi dem. je m'en vais maa ngi dem. je m'en vais. ne me regarde pas bul ma xool. ne me regarde pas bul ma xool. ne me regarde pas. comment tu peux me faire ça naka nga ma mën a defee lii. comment tu peux me faire ça naka nga ma mën a defee lii. je n'ai jamais vu ça masuma gis lii. je n'ai jamais vu ça masuma gis lii. je veux manger du riz au poisson dama bëgg a lekk ceebu jën. je veux manger du riz au poisson dama bëgg a lekk ceebu jën. le riz est délicieux ceeb bi neex na. le riz est délicieux ceeb bi neex na. le riz est délicieux. nous vous remercions sant nanu leen. nous vous remercions sant nanu leen. à la prochaine ba beneen. à la prochaine ba beneen. à la prochaine. kon tey lii mu nekkoon vidéo bi bu fekkee ne na leen ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné activer cloche bi. xaar leen ñu ci prochaine vidéo incha allah ñu indi leen vers bi nga xamante ne si mooy vendre. lan mooy vendre mooy jaay loolu la signifie en wolof. kon nag xaar leen ñu ci prochaine vidéo incha allah bu leen ko tardé ngeen abonné activer cloche bi ndax loolu mooy tax saa bu ñu ko dugalee ngeen mën ko jot ci suñu YouTube directement ba beneen yoon incha allah.